بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله بokk ñu ngi leen nuyu leen ziaré xamna fa seen ñew nak ci numéro 8 ci silsila bi nga xamné mom lañuy def ngir feñal lenti Moussa Cissé mu melni jot nañu jaar ci borom xam yu bare bare yo xamné tuddoon na leen ne dañ doon gagne tasawuf waye bañ ko ciambaré ndegete lam doon wax amul ñooñu bokkoon ci Malik ibnu Anas al imam Shafi'i ak ñeneen jor nañoo jaar sax ci az-Zahabi ak ibnu Qudama ak Marwan at-Tatari al imam al-Qurtubi al imam at-Turtushi defena am na ñeneen ba dooli waxoon nañ ko nag bu ñu lijjantee lanti ñi nga tudd ba noppi daañu la wis jotoon nañ ko wisee waxi Muhammad ibnu Abdul Wahhab nga xam ne moom jëmmi tasawuf moom ci diine la ko boole nga xam ne lu muy ngàññi itam du jëmmi tasawuf moom xanaa leneen lu ca dugg lay wax indil ko wax ibnu Taymiya nga xam ne moom itam jëmmi tasawuf amu ci problème la muy ngàññi itam kon du tasawuf dong ndax loolu leer na ci waxam waaye itam indil ko wax ibnul Qayyim moom itam moo tagg tasawuf tagg woo xam ne yaakaar naa ab dox dong moo cay teg leneen nga gis ne ñoom moom amuñu problème ak tasawuf la ñuy ngàññi kay dañoo jàpp ne kon bukk ci tasawuf bu dee ibnu Qayyim sax ibnu Taymiya sax da koy faral di wax ñi nga xam ne moom jàpp na ne niwuñu ci yoon day wax ne indal muhaqqiqiina laysu minhum maanaam muhaqqiqu suufiya ñooña ca dëgg-dëgg boolewuñu leen ci seen bopp ñu wis ko itam ci alimaamu Saatibi yi nga xam ne moom itam dañuy toxal ci moom lu bari Saatibi tagg tasawuf moom itam tasawuf boo xam ne raxul dara wane ne itam ne ñooñu ci alxuraan sunna la ñuy dox tey jii itam dañ ko wisaat ci yeneen kilifa yu mag ñu tàmbalee nag ci al imam al Izz ibnu Abdissalaam kooku itam di borom xam bu mag boo xam ne itam bu ñu respecté la mu bokk ci ñi nga xam ne wax nañ ci tasawuf mu ne wa tariqu fi islaahi al qulubi allati tasluxu al ajsaadu bi salaaxiha wa tafsudu bi fasaadiha tathiruha min kulli ma yubaacidu an illahi وتزيينها بكل ما يقرب إليه ويزلفه لديه ويزلفه لديه من الأحوال والأقوال والأعمال وحسن الآمال ولزوم الإقبال عليه والإصغاء إلى قوله خمنا في تكسب تعمل لا نلير ما نيت كي جار با اب xolam yiwen xol te xol moom xam nga balaa jëmm baax xol baax bu xol yàqu itam jëmm yi yàqu to yoon wi mën a jaar ba def loolu mooy laabal ko ci lépp loo xam ne day sorel yàlla waaye taaral xol yi itam ci lépp loo xam ne day jegeel suñu borom subhanahu wa taala ci ay axwaal ak ci ay aqwaal ak ci ay jëf waaye liñ ci ñor rek mooy wa maarifatu dalika hiya al mulaqabatu bi ilmi al xaqiqati وليست الحقيقة خارجة عن الشريعة نانا خم ناني ديفه لولé nak moy xam xam bi ñi woyé ilmul haqiqa haqiqa nak buñ ko waxé tikkuul ne day genn ci biir sa day genn sharia mu newat وقد يتشبه بالقوم من ليس منهم ولا يقاربهم في شيء من الصفات وهم شر من قطاع الطريق mu ne nit ñi nag te xaw ma buñ ko waxee naa ne ko mooy suufi yi bari na ñoo xam ne dañuy nuroog ñoom te jegewuñ leen dañ leen di nurulu rek jegewuñ leen ci lenn ci seeni melokaan ñooñee di nurulu gaa yi nag te bokkuñu ci ñooñee nag moom ñoo yées ay àndu kalpe gaa yi nga xam ne ñoo taxaw ci yoon yi di dagg yoon yi alfana sax dem na ba di ko firi mu ne wa hada wa dima ci alqawaid nee na وهذا هو المعبر عنه بالفناء عند أهل الصفوة والصفاء وحقيقته غفلة عن كل شيء للشغل برب كل شيء أنا فنا دق موي دوغس dem ba doo gis leneen ngir yittewoo sun borom subhanahu wa taala ade mu ji moom doog ngay soxla woo waaye doo soxla woo leneen loolu sax dem na ba di ko firi nga gis ne kon kii moom li ma seetlu daal tasawuf moom gone yi ñoo koy gàññi waaye mag moom du ko gàññi
firiwaat na fanaa tamit boo demee ci annawu thaamin ci qawaacid nee na الفناء الناشئ عن الاستغراق ببعض هذه الأحوال وحقيقة الفناء غفلة وغيبة وفراغ القلب عن الأكوان ما dem ba sa xol daanaka mboole bindee fi sa xol dara du ca nekk doo ko xalaat loolu la ñuy wax alfanaaw dem na sax bay firi yenn mustalahaat yi nga xam ne mustalahaat suufiya la nee na وله ألفاظ يطلقونها يستعظمها سامعها نانا أمنا أي بعد يوحنا نكوي بوال لك خمنا ودي غاي بلي جارو بلكو دي غيري جوح يا كوكو نانا يالا واتشنا شي جم كوكو كيفر الله كوكو لمو وقو waaye bu dee ñi nga xam ne ay borom xam lañ dañ koy dégg moo tax mu ne min ha tajalli nga xam ne wahabi dañ ko faral di wax nee na ibaratun ala al ilmi wala irfani nee na li ci jub rek mooy ab xam-xam aku xàmmee nee na minha zawq wa huwa ibaratun an wujdaani ladati al axwaali mu ne zawq li ci jublu rek mooy yëg bànneexub xaal yi nee na am na lu ñu tuddee xijaab loolu nag li ci jublu rek mooy al jahl wal xafla wal nisyaan réere ak sàggan ak fàtte nee na minha qawluhum al qalbu baytu rabb nee na bokk na ci li ñuy wax naa al qalbu baytu rabb xam naa bu ko jaawara ñoom dégg ne loolu xulul la gaa yi nee ñu yàlla day wàcc seen xol bi mooy néegum yàlla is nee na wa maanaahu al qalbu baytu maarifati rabbi شبهوا حلول المعارف بالقلوب بحلول الأشخاص في البيوت اللي تجيب له رك موي ci la ñuy xamee suñu borom subhanahu wa taala ndax dañoo nuróole xam gi ñu xam yàlla ci seeni xol moom lañ nuróole jëmm yi ni ñuy duggee ci néeg yi ak yeneen ibaaraat yu bëree bëri ay baytuutaak al qurbook mujaalasaak yooyu yëpp bu ci bari firi ko mujaalasa nee na ibaratun an lazatin yaxluqaha rabb subhanahu wa taala waaw kon yooyu yëpp firi na ko firi moo xam ne déggu ca xulul déggu ca yeneen yi nga xam ne moom la maxari di dégg ci yu mel ni kon googu kilifa ñu jàll ci geneen kilifa gu mag muy al imaamu nawawi nee na usulu tariqi tasawufi xamsa nga ne ko waa nawawi moom ginnaaw nee nga cosaani tariqa tasawuf juróom lañ war a wan la juróom yooyu ñan lañ mu ne taqwallahi fi sirri wal alaaniya mooy nga ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ nga ne ko ak ban mu ne wattibaacu sunnati fi l aqwaali wal afaali ak topp sunna ci wax yi ak ci jëf yi nga ne ko ak ban mu ne wal iraadu an al xalqi fi l iqbaali wal idbaar dëddu mbindeef yi ci boo jublisee ak boo wanee ginnaaw nga ne ko ak lan mu ne war rida an illahi fi l qalili wal kasiiri maanaa daal boo amee lu bari gërëm ca yàlla boo amee lu néew itam gërëm ca yàlla nga ne ko ak ban mu ne war rujuu ilallahi fi sarraai wa darraai lu mën a xew rek nga dellu ci yàlla moo xam ci mbégte ci bànneex nga ne wala ci ay lor moo xam ci mbégte naataa nga ne wala ci bekkoor nee na yii ñoo cosaani tasawuf nga gis ne kon kooku moom xam naa ne li ma wax rek daal xam naa ne al imaam al xaafid an-Nawawi saarixu muslim saxiix muslim moo wax loolu mu mel ni kon tasawuf daal gone yi nga xam ne ñoom xëy na ay mbuucaa mbuuj lañ ñoo koy sikkal waaye mag ñi moom daanaka doo ci gis kenn kuy sikkal jëmmi tasawuf ci boppam waaye gone nag moom xam nga bu nanguut a def ay loxoom ci ginnaaw sëgal bopp bi ñu jàngal ko bu àndeek bàyyam ne ko bàyyi leelu mu dana dugg ci ñàll woo xam ne boo muy dana fa dajeeku till moo tax gone goo xam ne li ma leer mooy taril ma fukki xaddis ak seeni sanad dong moom ko tariloon boo muyut mag ak mooy taxaw naa di fekk ay kilifa yu mag a mag yoo xam ne daanaka
lam xam ci tasawuf ñooñu gis nañ ko ba romb ko ba xam lu jeex bu ñu waxee mu ñëw di ko weddi naa wérut te daanaka ñu ci bari sax alxuraan duñ ko mokkal fekk daanaka ñu ci bari boo ci duggee ñoom ñu daw ndax koo ci laaj fukki laaj yu tegaloo moom muy du la toon direct mbaa ba fu ne dafa wër dem google kër kër yi ñëw boo ko waxee dara sax du daal di mën a toon léeg-léeg day daw dem gëstu ji ay fan door a ñëw ñooñu ñooy taxaw naa te sëriñu tasawuf nii koo xam ne daanaka mën naa jàngal seeni sëriñ ñu di ko critiquer